salaamaaleykum mbokku jullit yi ñu ngi leen di nuyu kenn ku ne sa tur ak sa sant muy Pathé Diop Big Deal in the house. waaw maanaam nag tey moom bés bi li ko waral mooy bésub mbégte la bésub Serigne Touba kërug Serigne Touba ci Argentine moo nekk fee ati at ñu ngi koy soog a am bis ni ki tey lii ngeen di gis nii lépp moom lañ wecceeku jënd nañ ko ci tubaab yi kër gi doon na kërug Serigne Touba waaw laaj nag defar nag waaye defar gi amul problème la metti woon lijjanti nañ ko suñ borom def na ci xéewal muy 15 novembre la 12:32 buntu kër gi lii lépp ci kër gi la bokk di kërug Serigne Touba te xam ne wax dëgg yàlla ndongo yi de manqué nañ fi waaye li fi des di jàmbaar lañ wax dëgg yàlla ne kenn ku ne jël na ñaqam def ko ci kër gaa ngi nii fi mu toll lu ñu doon jooy Argentine ak ab luyee lépp suñ borom wàccal nañu ko bis ni ki tey kër gi ubbi nañ ko tey fa seene fee jaamoo yàlla lii lépp ci kër gi la lii ci entrée bi la waaw daanaka sooy xool niñ ko bëgg a liggéeyee sax miir yi yëpp day deñ pour ñu daal di jël lii nga xam ne fii la tàmbalee fii ab garage la woon gis ngeen ko nii dañoo bëgg a xotti lépp moom la suma caméraman bi di leen wan lii lépp ab garage la woon ñu war a dindi miir bi ci diggante bi dindi bii ci diggante bi mu continuer wuti ca fond ba wax dëgg yàlla kër gi tubaarkàlla mbooloo mu fi des lu xew ci kàttanu yàlla ak yonente bi dinañ ko mën a def fii waaw dari kërug jullit waaye kërug Serigne Touba la ñuy wax ne murit yi ñoo ko jaayante wax tamit balaa neex da ngay ñeme jaar ci dëgg ba kërug mu jullit la nag ku mu neex ñëw waaye kërug Serigne Touba la de taalibe Serigne Touba yi ñoo ko jaayante parce que ñun ñoo fi indi yàlla ak yàlla fii lépp beneen néeg gi waaye du tee dañuy toj miir bi comme ni ma leen ko waxee bu ngeen xoolee suma loxo dañuy toj miir bi mu continuer jëm ci saal bële waaw kii sama caméraman dina leen wan lépp léegi su ko defee maanaam daa fii beneen néeg la suñu borom bu ñu defalee xéwal gi ñu ci am yaakaar nii dañuy miir boobu lañ bëgg a toj mu ubbeeku wuti ci salle bu mag bi lépp doon salle bu mag. ñu bëgg a continuer ak caméraman bi ñëwal bismillah bu ko defee fii beneen cour la beneen cour bu yaatu wax dëgg yàlla tubaarkàlla waañ wee ne waaye ñun am na nuñ ko mën a moderniser ba mu doon waañ wu mag woo xam ne Baye Fall yi nañ fa mën a dugg di togg ak lépp dañ ci di yokk tamit wanag yi waaw lii ba tey ci salle bi gars yi nekk la lii waañ wi la fii maanaam douche bi lañ am nañ beneen douche extérieur bii moom moo nekk gum ci kër gi wanag wi fii cuisine la yii yëpp dinañ ko tegg def ci lu gën a mucc ayib ci kàttanu yàlla ak yonent bi li gën a mucc ayib mooy maanaam Baye Fall yi dañuy jaayante waat ñu jàpp kër gi def ko niñ ko bëgg a def te kër goo xam ne xoolal suñu àdduna la ba suñuy sët parce que tubaab yi fer la ñuy liggéeyee gis nga seen liggéey lépp weñ la weñu raay li ngeen di gis nii weñu raay la da koy téye ba àddunay tukki tremblement de terre rek lu mën a ñëw nii la koy bàyyi defar rek la laaj kon dañuy ñëw yegg ci kaw fii beneen wanag la waaye dañ koo éliminer borom kër gi am na ñetti wanag waaye ñun danañ ko defaraat jëm ca def ak wanag même diggante bi suma cameraman di man danañ fi def wanag ñu ñëw yegg ci kaw maanaam daal leen a wan ne la ci kaw balcon bi daanaka moom alhamdulilah amatul daal lu ñuy jooy sama xol daal sedd na waaw sama borom daal mel na ne ba ma yëkkatee ci sumay kàddu sama baat mel na ne daal lu ma ñaan daal dama koy gis lii ab néeg la maanaam boo yéegee premier escalier bi waaw waaye ñun danañ xam niñ koy def ba li muy doon ñu jóge fa daal di continuer ci kaw waa sama caméraman bi wan leen néeg boobu muy beneen néeg tubaarkàlla fii daal wax dëgg yàlla luñ doon jooy jeex na lu yee saal yi ak ñuy dem ñooy wutal heure jeex na rek la nañ koy di ba waxtu wu ne mën nañoo def li ñuy def lii lépp ci kaw balcon bi la kaw kër gaa ngi nii fii mu dendal nag ab pàkk la ñoo ngi xool bu suñuy borom defee xéewal ñu def li ñuy def lépp ba pare ci barke borom Touba am nañ yaakaar ne pàkk bi ci wet gi bu ñu xamee borom dinañ ko jënd gën koo yaatal pour que mbiri sëñ Touba dul mot moom jeunesse bu ñëw da ngay mottali moom mi moom mbir ma da ko fee teg ba léegi ñu ngi defar ñun mottaluñu kon nag bu ñu ne mbiri sëñ Touba mot na motut mbiri sëñ Touba du mos a mot parce que koo mottali yegg muy affaire mbir mu rafet kër gi ci wet gi lii ab parc la te bu soobee yàlla nañ jéem a gëstu borom suñ ko ci mënee yaatal ñu yaatal ko ci suñ borom defal ñu ci xéwal lii ngeen gis garab yi ab pàkk bu ñu dendal la waaw kër gi daal la ngi nii ñu bëggoon nag daal di yokk fii ci daara ji ñaari néeg pour kilifa yi fii bëgg nañ fee sampam néeg samp beneen néeg nii pour mu féetee maanaam balcon wu mbedd mi xam nga bu ko defee lii ci biir mbedd mi la
fii boo fi taxawee seen oto yeeg lépp ñu bëgg fee def ñaari néegi kilifa daal di def jàkkaarloo bi nële fële wéeru ci jàkkaarloo bi ñu def ab salle boo xam ne bu sëñ bi génnee ci néegam maanaam fii lay recevoir ay taalibeem maanaam dañuy def ab néegu recevoir fii daal di fexe wut benn wanag wu ci barke Borom Touba daal di def fii tamit ab jàppukaay pour kilifa yi ci barke Serigne Touba loolu daal moo doonoon tey suñu mbégte muy bésu dimanche bi tey maanaam ci février. ñu ngi ci 12 février 2023 suñu xol sedd guy ci république Argentina ñu ne jaayante nañ ba am kër Serigne Touba barke Cheikhul Khadim te loolu lépp xam nga lu ko yéexal maanaam kaddu yu daawul jóg la parce que kenn ñemut kenn boo waxee kii ne waxal kee kii ne waxal kee déedéet nañ defaral yàlla dañ defaral yoon bi nañ defaral Serigne Touba kooku amul luñ ciy ragal ci doomu aadama man de du ma micro bi fekk maa ngi moom kii saa su ne su ngeen xëyee la leen neex la leen naqari da ngeen ko ci dégg parce que doxuma lu dul ci dëgg doxuma lu dul ci njàmbaar ñaanuma kenn mayu ma lu dul sant Serigne Touba Serigne Touba mooy may ginnaaw yàlla yonent bi ak sama ñaari waajur may doomi murit Serigne Touba may li may am ak ñu tedd ñi fii nag dama ne la suñu kër a ngi nii kërug Serigne Touba kërug jullit yi lu waay xewle tijaan ba laayeen ku mu neex ñëwal ku ci def sa dërëm ñëwal ku ci defut sa dërëm ñëwal waaw yàlla rek nga fi wax doo fi indi leneen sant nañ yàlla wax dëgg yàlla di gërëm ñëpp di gërëm Big Deal in the house mi nga xam ne moom lu xew ci Argentine bu ko lancé bu suñu luñ ci soxla rek day faju kon nag télé bi télé bu ñu war a respecté la télé bu ñu war a jox cër la parce que ba ci partenaire tegab loxoom àdduna yëpp dafa dégg ñu xool logique bi amul luñ fay yëkkati ne ma lii négatif la luñ fa yëkkati ne ma positif na luñ fa yëkkati ne ma li nga wax mooy dëgg luñ fa yëkkati ne ma li nga wax mooy dëgg kon nag Serigne Touba nañu bokk di defar bañ a mere kenn kon ñu yegg ci suuf ma daal di mën a tàggoo foofu su ko defee ñi daal di xéewlu ñu daal di tasaaroo comme que bésub ñaan la woon rek après kër gi xam naa ne à partir de demain ou après demain dinañ commencé na ci nettoyer yeeg defar yeeg kacci waaw moom dina am Baye Fall yoo xam ne dinañ ñëw moom nekk ci détails yu sew yi ci barke Serigne Touba waaw xéewal kon amul lu ñuy def ñu delluwaat ci couloir bi sama caméraman suñu yegsee ci couloir bi rek ma daal di ko mën a yeewi ñu mën a bàyyi mbir mi ba la prochaine fois barke Serigne Touba kontaan nañ kon nag wasalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen sant ñu ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm waaw ñu koy wax jëwriñ Pathé Diop waaju baax yàlla ñu yàlla dolli sutura defal ñu xéewal ba lu ñu yóotooti rek suñu borom def ñu jot ko ci barke Serigne Touba Mbacke